rahmatullahi taala wa barakatuh ñu leen di nuyu ziar waaw mu nekk li gën a fas yéegle kaay tey taxaw seetlu bi lan la rek mooy que ne Macky Sall dégg nañ li mu décret bi mu génnee wàññi na location bi alhamdulilah loolu sant yàlla la waaye na am suivi rek ba nga xam ne li taxoon mu def ko sénégalais gis njariñ bi quoi mais wàññi nañ location bi yam ci ay wax yam ci kii rek kooku moom jëmale ko réew bu kenam te tamit ñun baadoole yi sëntuwuñu woon loolu quoi waaw léegi nañ ci biir revue de presse bi Macky Sall nee na ñoom commune boobu la ñoom département boobu luñ tax lu ñuy xulee ba ñàkk élection législative yi ndax ñoo ëpp ay maire ñoo ëpp ay nangam loolu moo koy wan ne nguuram dafa jeex rek loolu moo koy wan ne sénégalais war nañ ko ginnaaw rek ku jeexal yàlla bu lay may nguur booy lonkee kii sax mu ñëw waaye bu koy nangu da koy foqati bu lay may nguur bu ñu doon lonkoon seeni bato di la xëcc du tee nga nekk nguur waaye su koy nangu da koy foqati loolu nag instant yi nag période boobu lañ nekk dañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax waaw li may gën a ñaaw la rek mooy Aliou Cissé li tax voteelul Sadio Mané loolu tamit lu ñaaw la de Kalidou Koulibaly gis nañ sax Sadio Mané la voteel ak ñeneen ay Rigobert Song mais ñaaw na trop na loolu moom nañ ko wax parce que Samuel Eto'o bokk na si li mu doon wax ni yenn kii africains yi sax duñ votel joueur africains yi loolu ñaaw na nag waaw di leen jaajëfal di leen sant di leen gërëm tey fi ñu nekk moo xaw a kii moo tax wasalaatu wasalaam ala nabil Mustafa salaamaaleykum wa rahmatullah